leen jàmm ci seen chaîne Promo Média TV amaat mbégte ànd ak yéen ci seen émission jàngat ci kaw jàngat ñu fas yéene jàngat bi Xalaat TV amal ci manipulation yi Thierno Alassane Sall amal jamono ji jëmale ko ci diwaanu Sénégal lépp rek ci bëgg koo wéer ci bëgg ñu bàyyi ko xel bu ñu sukkandikoo ci jàngatu Xalaat TV bëgg nañoo wan Sénégalais yépp ba ci 0,7% yi ko woteeloon sax ci législative yi ñu weesu daal di xam ni ko waa ji di waxkatu dëgg manipulateur la te amul benn différence ak ancien politiciens yi fi nekkoon te jamono raw leen mus di yaakaar ni que naxante mooy taxafalu ci vidéo bi ñu bëgg a leeral Sénégalais yépp li nga xamante ni moom la commencé di def attirer seen attention ci wàllu détail ngir fàttaloo leen question yi ñu koy laaj fan yépp ngir bëgg ci mu indi ay leeral mu nekk ay dossier milliards yu bari ci jamonoy Macky Sall ñuy xaar ay tontu ci lu nu mel mu bëgg la nga amu ci benn décision bu ministère de la communication jël mooy tëj média yi lank te bañ a sàmmoo ak ni ko yoon tëralee lank ba kandaare ci dem régulé wu amul lu muy def lu dul mel ni ko sol robu avocat boole ko bind benn texte bu toll ni inama di wax ci biir ni état dafa bëgg a làq ay média am ba pare bëgg a nasaxal yeneen média yi mel ni ñu àndul ak moom. nañu teelu mbokk yi jubal jubanti bi ndax faagaagal presse bi def ci bokk ndax bu ñu seetlu mooy bu nguur gu bees bi ñëwee li mu njëkk a def mooy teg presse bi ay impôt pour xoxatal leen. nee na bi nguur gu bees gi ñëwee li ñu njëkk a def mooy jël ay impôt yu diis a diis teg ko ci kaw yenn média yi ngir nërmee leen déjà fii waxul dëgg impôt yi muy wax muy dette fiscale yi ñeel média yi maanaam xaalis bi entreprise de presse yi war di jël at bu nekk ci seen bénéfice di ko fay état boo ko xaymaa muy 40 milliards loolu jamonoy Macky Sall la woon maanaam nguuru président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko fii lañ ko fekk ay këru tasukaay xibaar yàgg ko amee état te bu ñu xoolee entreprise privée yooyu ñi mu concerné ñaar ñoo ci jiitu muy GFM bu Youssou Ndour ak D-Média bu Bougane te ñoom reconnaître nañ leen avant Macky Sall di dem mu neexal leen ne baal na leen 40 milliards yi te baal boobu ndekki ci làmmiñ kese la yemoon mosu koo jëfee donc 40 milliards bi yenn groupe de presse yi amee l'état bu Sénégal sa xaalis yow mi ñuy seetaan xaalisu beneen doomi réew mi suñu xaalis bi ñu bokk ñun ñëpp tey nit yoreel ñu ko bor boobu fii la ko président bu bees bi fekk ne leen kat 40 milliards yi tuddul Diomaye maanaam du lu président moom mu koy baale sénégalais yépp ko bokk waaye nag fay la sant. ndax li média yi amal état bi loolu ci jamonoy Macky Sall la ginnaaw ba mu leen naxee woon ni baal na leen ko président Diomaye bi mu ñëwee daf leen a wax ni que loolu mënta nekk ndax ay sénégalais lañ comme ñëpp bu leen ko baalee ñeneen mën nañoo daggee ca la nga ñëw tam ni ñoom tam mënuñoo fay te su boobaa kon keesi réew mi du am dara te réew mi dafa yaakaar ci ay taxes ngir mën a financer ay infrastructure ak yeneen i mbir yu nga xamante ni nii dama koy soxla nga di ko soxla ba tey ñu leen di fàttali ni que nguur gu bees gi sax dafa am ak yolomal gu mu amal jëmale ko ci média bi rawatina ñi nga xamante ni nii sàmmantewuñu ak di fay lempo ndax buñ ko xoolee ba xool ko topp ko ba ca biir jamono ji sax mandat de dépôt moo ne leen cee fekk waaye defuñu ko may leen ay bunt ngir ñu mën a négocier waxtaan ba xam naka lañ koy mën a fayee. xëy na salarié bi ñëw ci sa entreprise mu ngi jël taxi wala mu jël car rapide yow bu mu la fa fekkee ngay DG wala nga nekk beneen DG wala responsable yaa ngi dawal sa oto bu baax am nga kër amul kër nga téye salaire dara ci salaire am ne lii dama koy jox nguur gi téye ko loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. Code général des impôts su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité article 686 687 ne loolu ku ko def directeur général des impôts et de domaine dafa war a porter plainte te bu ñu la porter plainte le mandat de dépôt est obligatoire ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey mais ñooñu ñu porté wul plainte pourtant qui sont en infraction ñu xam ko ñoom ñu xam ko. kon ngeen gis ni li Thierno Alassane Sall wax ne nguur gu bees gi ngir noot yenn média yi dañoo teg seen kaw ay impôt yu takkoo takku dara ba dara booloo jeex du ci dëgg te moom xam ne xel ni 40 milliards yi média yoreel état depuis jamonoy Macky Sall la woon moo ko tay mais manipule ak jaxase la ci jublu woon nit ku dangereux mi ngi nii kuy wër noonu Sénégal ak ku bañ réew mi jàppal Thierno Alassane Sall ndax yéene mooy kenn bañ a fay impôt ndax bu nguur gi nangulee patron de presse yi yenn yi yeneen secteurs yi tamit bu leen neexee jóg ne ñoom itam ne leen état baal seen impôt wala dootuñ fay ndax ay sénégalais la ñu ñëpp. situation bii la Thierno Alassane Sall yéene Sénégal su ko defee réew mi ñàkk état du mën a financer ay projet am suñu économie nërmeelu kon amul way politique bu gën a yées Thierno Alassane Sall ci réew mi ndax moom situation de chaos lay xaar ngir espérer positionné wu moom politique am ci lii la ko yaakaar
jàpp na ni réew mi jaxasoo mooy tax mu mën a am dara ci politique sénégalais yi mën koo bàyyi xel ba tax mu taxaw di jëlal paar ñoo xam ni bi état ñëwee ni dafay defaraat média yi na ñëpp dem bindu ji ngir sàmmonteeg yoon dafa am ñu taxaw ne duñ ko def. ba pare teg ci di ni dañuy renouveler ak xool presse bi kan moo ci am droit exister ak kan moo ci amul droit exister ba tax na ku mel ne Aïssatou Diop Fall ñu fexe ba nga xam ne nee nañ dañuy nangu licence am lan la def lu aay mu ngi jéem di daanaka di jóg di créer emploi ñu ne non dañ lay retirer sa convention parce que li ngay wax neexuñu loolu début dictature la nañu waxante dëgg début autoritarisme la. kii muy wax ne yéey yaay da koy défendre ndax bëgg audience ak média bu ko téel tànk di ko defal propagande ndaw soosu bi ministère de la communication woowee ñi bëgg état reconnaître leen ñu dem bindu ji ci benn plateforme dafa taxawoon ne binduwul faalewul état lijjantiwul institution. man déposé wu ma dara fasuma yéene tam déposé dara awma temps wala jot boo xam ne naa dem taxaw di fëgg ci ba ay bureau ministre naa maa ngi déposé wu ma tey déposé wu ma ëllëg bu ñu bëggee tëj Public SN-TV mais nañu assumer ñëw tëj ko. lii ngeen dégg bi ministère de la communication di woo média yi la ngir ñu bindu laataa ñuy publier liste groupe de presse ñu reconnaître Thierno Alassane Sall nee na lii lay défendre maanaam bu leen respecté yoon na ku ne def li ko neex na réew mi jaxasoo bu kenn réguler dara lii mooy vision wu Thierno Alassane Sall ci politique kii bu taxawee naan dafa yóotu jiite Sénégal yabaate gënu koo rëy kii méritowul sax toog assemblée nationale ba mu nekk fa ñuy voté li war a yoonal réew mi banaan da yóotu doon président ndax moom défiance ak salfaañi texte yi lay soutenir di ko encourager bëgg lu réew mi baax ndax soxor ak i ñaan loolu mooy première partie vidéo bi ngir wan sénégalais yi xamagul Thierno Alassane Sall mooy kan ñu xamal leen ni waa ji benn du wax ko du dëgg dégg ngeen ko li mu wax ci impôts yi ñeel média yi daal di dëpp histoire bi ñaareel bi mooy politique bi mu wax ni lay jaay sénégalais yi muy réewu jubal ak yoonal mosu ko gëm Thierno Alassane Sall trafiquant de personnalité la du nitu valeur ndax ci discours am li muy woo sénégalais yi mooy bu leen respecté yoon défier leen nguur gi fi nekk lu waay neex def. bërki Dembo Ndiaye ki nekk directeur u ASER ak Ngagne Demba Touré mi directeur bu SOMISEN ginnaaw ci seen conférence de presse bi ñu organisé woon ci semaine bii ba wax ci anam gi Thierno Alassane Sall jiite woon ministère bi mu yore woon ci jamonoy Macky Sall ci ay contrat yu arrangé wul Sénégal ba ñu pettoon ci lu tolloog ay milliards yu bari ci pétrole bi ak gaz bi fii ba 2045 Jean-Michel Sène daal di ñëwaat ci contrat bu 60 milliards ngir électrifier yenn ci ay villages te amul woon couverture budgétaire loolu yépp ci benn bis Farba Ngom daal di ñëw ginnaaw bi xamuñu ndax pression la wala deal wala luñ doon waxtaanee kenn ku ci nekk di ci mën a am ngir mën a bénéficier woo ñeneen waaye ñoom itam ñu mën cee jël seen wàll. kon Thierno Alassane Sall ñu ngi ko nommé ministre de l'énergie en juin 2015 décembre 2015 donc 6 mois après ASER signe un contrat avec benn société bu ñuy woowee Mina Distribution contrat wu 60 milliards pour électrifier 1144 villages. et Thierno Alassane Sall en tant que ministre de l'énergie donc moom moo war a approuver budget bi yóbbu ko ministère des finances pour ñoom aussi ñu approuver il y a pas de couverture budgétaire waa ASER nee nañ duñ décaissé vers 17h 18h ku ñu naan Farba Ngom xaabari ñëw ASER naan mun nañ def décaissement bi le même jour ba finalement ñu def ordonnancement bi def paiement bi le 30 décembre bloqué compense yi au niveau de la banque dem au niveau de la banque pour encaisser le chèque de 12 milliards de francs CFA sans couverture budgétaire Farba Ngom lu ci yoonam moo tax souvent suy wax ne laal nga ma laal suñu xel mën na ci ñaaw tuuti mën nañ ñaaw njort. Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay jub. waaw di jaay jub. di jaay jub laa wax de. man maay wax ak moom man Farba Ngom. maire des Agnam. honorable député à l'Assemblée nationale maay wax de. looy wax sama biir oto la ñu dugg. fu ñu àndoon. ak li ñu doon dox. moom xam na man xam naa maa ngi xaar ba mu tontu nag. yéen ñaar da ngeen doon dil kon wala da ngeen bokkoon dil yéen ñaar wala. c'est-à-dire sama feuille wadd na xam nga maa ngi lay wax lenn rek pour nga comprendre. moom xam na fi ñu doon dem. moom xam na lu ñu doon lijjanti.
man su ma nee man du ma démarché dara pour am dara maa ngi wax lu amul man du ma complexé parce que même ci wàllu suuf bi nga xam ne tey dama ciy yëngatu sama démarrage bu njëkk ci wàllu suuf courtier la loolu je suis fier assumé nga ko da ngay jël commission bu baax a baax courtier la loolu dama koy assumer lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu sama oto leen dugg man mais fan nga doon demee ñaar ban deal ngeen doon lijjanti c'est que du deal dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie ah bon sama oto leen dugg te ma en tant que ministre mu dugg sa oto yow sama oto leen dugg laa wax moom ministre li ma waxante ak moom ñun ñaar li ñu waxante xam na ko te temps bu ko weddee ñu xam mais après dafa am xaalis dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis la ñu waxtaane moom xam naa ba nga jël mu jël xaalis la ñu waxtaane jël na moom na ne jël na moom jël naa maa la wax loolu ku nekk jël Thierno Alassane Sall jël naa maa la wax loolu jël na dafa mën a wax jëlul bu waxee ne jëlul dinaa wax montant bi dinaa wax ki ko jox te soo gisee waxuma sax ki ko jox kooku dama ko respecté lool mais bu du woon loolu dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko parce que man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yépp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax. Aujourd'hui nous sommes en avril 2025 xam ngeen ñaata villages yu ñu électrifié sur les 1144 368 villages 368 villages kese ba pare 45 milliards yi disparaître na moo tax man jàpp naa parquet financier dafa war a saisir ci dossier bi nii. kon li sénégalais yi yàggoon laaj naan Farba Ngom lu mu sëkk ak Thierno Alassane Sall yaakaar nañ ni bu parquet financier yi ubbee enquête ci dossier boobu noonu du ñàkk lu bëree bëri feeñ wala moom Thierno Alassane Sall balaa boobu mu gaaw indi ci ay leeral. conférence de presse bii mi nga mercredi bi passé jàpp leen alarba alxamis aljuma ñëpp di xaar ay tontu Thierno Alassane Sall ci tuuma yu graaw yuñ ko tuumal mu ne pataaral dem làqatu bàyyi nag ba samedi dégg ne ministère de la communication mi ngi yónnee bataaxal yenn médias yi respecté wul yoon mu bëgg cee langaamu def diversion tourner vidéo naan dafay défendre presse bi te musul gëm li muy wax boole kook nag ji jibal lu dul dëgg ak di dooleel jubadi lépp rek ngir fay coowal pétrole beeg dossier Azer biñ koy tudd moom ak Farba Ngom te mu wàcc indi ay leeral donc fii la ko Sénégal yi di xaar te na ko wóor ni mënul fexe ba orienté débat bi solo moom ni mu ko bëggee ndax sénégalais yi ñoo noppeetul pour di fal ñoo xam ne dañ leen di tudd ci ay dossiers yu teexel dañ leen di tudd ci wàllu jubadi te dossiers yii ñun bés ni ki tey tàmbalee nañ ko topp ngir xam ndax république des valeurs bi ñu Thierno Alassane Sall di jaay dafa mujj soppaliku doon république des voleurs. kon mbokk yi lii mooy vrai visage yu Thierno Alassane Sall mooy kii bëgg saa su nekk di profité ci jafe-jafewu réew mi ngir placé wu politiquement ginnaaw ba mu ci defee ay deal am lu mu dugal ci biir poosam.